Barça Barça félicitations waay da nga def xeex bi ma la jàng entraînement la jëm de entraînement la jëm de mais foo jëm ni entraînement yow mënoon na boole soo fi demee entraînement mu ñuus la ba ma dem entraînement acca ko nga yëg fétal mbër Tapha première image yaa ngi nii après combat bi macha Allah demal joy la esal bi mbër sa dafa dëggal 30 secondes nii ah mais yaay wax mbër seconde maximum mbër nag mbër ah mbër ay Balla kay mbaali nga jël avance François ay Balla mbaali nga jël avance gaynde gi mbaali nga jël avance François nee na entraînement la ah noonu la gaynde day entraîné. la ilaha illallah dafa xëy rek mu xëy lépp daa mu di foofu dem ci béréb ñu gisee ko mu daan xam na ama Modou mu déclenché bagarre nga mu jëlee ko dafa yàq bëri ci biir kii mais nag moom kenn bëri na ci lamb yi ay mbër yoo xam ne des fois bu ñu jëlee ko maanaam des fois bu ñu jëlee ko ci biir combat xam nga waaw bëri na mbër yoo xam ne des fois bu ñu jëlee si biir combat ci lamb day yàq bu tàppat sax mais la plupart ñenn ñi dañuy bëgg ñëw fay si wala ñenn ñi bu ñu jëlee coup automatiquement day changer seen calcul dafa dee mën nga joy nga indaat stratégie yi damay lay doog waa ji benn 30 secondes une minute dagg lay doog nga dox ci kaw moment da ngay bëgg def say si li nga indaal nga jël ci tuuti rek soo andul sa xel dëgg xam nga wala bëriwoo bagage mën nga ci jaxasoo boo xam ne balaa ngaa nekkaat ñu daan la ba jaar baax mais avant man gëm naa ni préparé na combat bi avant ko xool dama xam na xam na tamit dayo combat mu doon bëri waaw donc def na li mu war a def ñëw na indi li mu war a indi yëpp yàlla moo àndal ak moom champion la indi na leen ndam bu ne Pikine indi na leen ndam lu ne man dem lamb ji seetaan na ko man ak yow fi ne woon sax moo combat maa ngi dem taxaw si buntu kër gi fee bala ngeen seetaan donc après laa ko seetaan mais gis naa ko après muy dem geste comme kii bàyyi yooyu mais bon déception moo kaw noonu rek mais man gëm naa ne bu xelam ñëwaatee nga xam ne mu warul ba lamb dafa soxla ama su baaxoo mu neex su bëree mu neex bu jugee Pikine ñëpp dugg donc lamb daa soxla ama waaw te defaraat xel mi xam ne bis la woon benn ndam moo dugg xam nga ñaara ko jël si benn génn te parcelle la ñëw waaw yaa ngi na daan na fi mbër bu nekk takusaan bu nekk am na ko waaw di ko encouragé waat waaw di nga wax ni parcelle fii bëri na fi ay sopp waaw gis dem dafa doon dajeeg doomu parcelle waaw waa parcelle bu bot seen doom gunge ko yàlla may nañ la waaw ñu ngi koy masa bu baax sax waaw ñeen ne toujours booy naa ki nga xamante ni mooy Balla Gaye ak ki nga xamante ni mooy Eumeu Sène kan ngeen ci gën a soxla bëri dina boo duggee Pikine daan fa gën a sax xorom nga daan sa mbër bi looy doyee keneen Eumeu Sène bëri ñoo moom bëggoon nañu bëri ak moom nangul bëri ak ñun non ma ne bëggoon nañu bëri ak ñun bëriwul ak ñun yéen a doon taxaw ne Eumeu Sène da leen a ragal mais su ma juumul su ma naxul bopp dafa mel ni da ngeen a ragalaat Eumeu Sène parce que dafa mel ne 200% Pikine bi dafa war a ñëwaat ci ki nga xamante ni mooy Ndiaye déggoo ma de ma ne Pikine dañoo comme Ama dafa ne woon ci contrat Reug Reug waroon na bëri Albourakh defe naa fin saison Eumeu Sène nekk mon adversaire mais man Eumeu laa bëggoon daan Eumeu maanaam la mu dese ci coow laa bëggoon a jël ba pare soog a dem ci L'Explico moom mu daw L'Explico bi ñëw ma daan ko tey mais su ma daan L'Explico jël coow L'Explico lu may doy Eumeu lamb ji ñaari titre la am roi la ak lan lu mu gën si beneen bi ak empereur roi baa ngi fii
am bëri dafa war a ñëw boobu dañ ko indi yàqam di ko dafa war a jëli ñëw waaw le 30 bu ñu séddoo ñoom ñaar Yalmin bi ak Simba bu ñu paree ki ci bëgg ñu jël booy 2026 ñu ngi am bëri Sowaay Ada ki da laa bëgg a wax ne Balla Gaye lañ soxla tuñu Sowaay loolu ma bëgg wax loolu la bëgg a wax da nga jàpp ne damaa ragal tudd tur kay loolu la bëgg a wax dama parce que empreinte bi Balla Gaye wax ji loolu la waaw dama ne mbir boo ci nekkee sama bi ngay bëgg egg xaw a xajam rek yàlla def na ba fi mu toll nii roi des arènes bi mu ngi parcelle dégg nga lu ma la wax ñu dem ba ci biir nen daa soxla empreinte comme bëgg nañu jot si roi bu ñu jot roi bi ñu créé seen beneen titre loolu ko teg ko seen biir néeg tëj ko léegi dañoo bëggee Franc mu dem dajji ñu néeg bi génnee li fa des si titre indi ñu ko parcelle lam li lañ bëgg mu nekk ci loxo bi te mën na nekk nag mën na nekk waaw donc dañuy waxaat mu séeréer rek mais Modou Lo jël na mentalu athlète parcelle jël na mentalu mbëru parcelle jël leen ci benn dimension am fu mu ko yóbbu dama la ne booy ñoom waxuma koo ci ñoom ñu naan ko jël takk mais booy mentalement dañoo gëm ni lu dul liggéey mënu leen may leneen ca kaw te waaw te waa ji moom ko imprégné si booy bu mu dugg ki digle si ñoom léegi Franc samedi barke dem ci suba war naa ko ay 9h xam naa dafa dagg ñu def si dama wuyu ñu may wuyu di kii quoi dama xam ne kii mu ngi entraîné après quelque temps laa gis si dugal image yi samedi ngay combat dafa entraîné le matin day lamb bu mag baaxoo na ci 3 jours avant sax entraînement mbir dañ koy tegee nii après ñu ngi ci ay mystique ñu ngi voyagé ñëw la samedi ci suba le 9h le matin maa ngi koy woo téléphone ñu ngi woon wax ak man xam naa ne kii entraînement la donc pour la ni ñoom dañoo privilégié sport bi jël non dañoo privilégié entraînement bi xam nga ak mental bi ba pare après nag leneen ñoom soo parce que ñaan yi moom ñaan yi du rek da ngay wut ay ñaan ak yooyu rek moom da ngay jéem a sëf ngay bëri wala da ngay kii mais di nga wut ay ñaan musul parce que ñu lay seetaan dañuy bëri xam nga di nga wut ay ñaan tamit pour ànd ak sa xel ànd ak sa jëf ànd ak lépp mais man Franc daf maa wax ne ma lii daan si mbët nekkul ci benn si benn maan lii daan ci mbët lii daan sa morom mbët ci mbër bi lay nekk war na ma ko béykat maanaam entraînement avant tout waaw ci combat avant bi rek ma expliqué na ma lii daan ama ci man la ne newul ci leneen man ci moom la moom mooy daan ama mais nag dina wut ay musulaay dina wut leneen rek leneen nag yëpp waaw man nii sax borom bu benn guddeel sama xel mu dal ci sax ma indi ko jox ko ñi ma ko war a jox ne leen su ko ci yokkee day neex xam nga ma war ma ko jox am na ñu ko war a jox waaw léegi damay indi jox ko ñi ko war a jox ne leen ma ko yokkee mu sax ay musulaay dong lay dox du ma wax ak Parcelles Assainies dama naan Pape Sarr ak Parcelles Assainies lan mooy seen problème Pape Sarr lan mooy seen problème ak yéen parce que nee na Franc ku fi ak sa fur laa boobu Parcelles ku fi faatu sax du la jaare Pape Sarr ñu ngi koy encouragé bu masan ci wax bon franchement nag waaw bu lépp jeexee franchement ñi bëgg ak ñu bañ dafa am cër Pikine waaw dafa am cër Pikine ak nag nu mu ko di exprimé wu bu ko ñuy jàppee ay jëf leneen wala ay jëf leneen ñu ngi mënut a doon daal Pape Sarr daa am cër Pikine parce que Pape Sarr saa bu ko déggee micro Pikine ngay dégg te Parcelles soxla na doom bu mel noonu boo xamante ni fu laal Parcelles mu jóg taxaw géej gi ay soxla na fenn soxla na ko donc lamb la woon muy sànni xeer ñu tam ñuy sànni xeer di kii mais lépp weesoo ñu toog di wax dëgg rek Pape Sarr doomu Pikine la te wane na ko ba mu jeex tax Pikine war nañu xëy ba suñu Pape Sarr bu mu mënatul ñu defaral ko ñu rendre ko hommage bu rëy day porté drapeau Pikine day def lu nekk Ama xawoon na wéet ci combat bi communication Pape Sarr bokk na parce que Ama daan na am Ama combat ak Modou am na communiqué wul Pikine champion ñëpp a wax paa yi bëggu lamb ñëpp a wax mais bii su weesoo triplesse bi def gars yi forcé ñëw di jéem a fës lu yooyu Pape Sarr rek na doon dégg Pikine koo xamante ni ku ko dégg micro mu wax te daw donc booy yaa ngi dégg xeer yooyu gars yi forcé ñëw non si non lu mu gëm la lu naturel la ci mais seetaan naa guy gi tamit mu wax comme ça bi ne ñoom seen ñëw bi amul benn importance parce que c'est dëgg ànd bi du dëgg daal waaw forcé ki Balla boo xoolee ni ñu ñëwee ak na mu ñëwee nga xam ni amaana bu nga yeewal ci nelaw tamit dañ ko forcé na ko demal waaye booy cëy Balla Franc moom ma ko xool boppam moom moo ne je crois xaw ma dafa am fu mu nekkoon xaw ma doon nelaw xaw ma dafa jàppoon waaw mais booy cëy Balla Franc donc micro bi naturel moo tax micro bi nekk quoi ëmb bu ñëwee ci bisu Ama ci triplex bi mu ne dañ koo yee mu ñëw wax na mais xamul lu mu wax cëy Balla Franc Ama Baldé di bëreeg Franc combat bu toll loolu à une semaine du combat triplex am
at ma ñëpp di ko seetaan Eumeu Sène nee na dañ ko yees nelaw pour mu soog a ñëw y a problème mais nag bon loolu ñoom la tamit Pikine comme parce que amee ay problème tamit fii am na fii am na ay problème comme fépp rek kër yëpp am na problème ànd yëpp am na problème Pikine yëpp am na problème mais dama ne une fois encore bu dëggoo lay gën a kii quoi te bii dafa dëgg bii daal xob Franc day open presse samedi day yow la di gis mën loo sol yére bi Franc solo ci open presse wala Mbacké Faye open presse leen di nga yow gis daam seen sol yére bi Mbacké Faye solo dem am nañu ñun ànd ak mbër mu lekk ba pare day yàlla yeex yi dem ko ci mbuus day dem kon waa Parcelles Assainies suba mën nañoo toog rek xaar nga ne Franc ak ki nga xamante ne mooy Balla Gaye loolu moom bu fi bàyyi moom léegi ma gëf avance bi téye ko balaa mbër yéen sax seen promoteur bi démb dégg nga ko ma koy suba sax tey anniversaire am nee na suba ku bëgg ñëwal këram mu jox la avance. waaw mais nag Balla Gaye damay bëri moom ci kaw mu daan si mu daan si. déggu nga ne Balla Gaye. damay bëri moom ci kaw mu daan si man maanaam du Balla Gaye de beneen titre bi des si àll bi beneen titre bi des si àll dama suñu donc fi ngay waxee fii Jean damay def benn interview rek waaw man damay def benn interview maa lay woo léegi Demba soirée la sama copain yéen na ma xaas bëri ci combat waaw dégg nga dama ne Franc du Balla Gaye titre bi la ñuy wër comme am sa moom moo ko téye moo tax ñu tudd ko moom mais bu ko yàlla mu daanee titre bi laa jëli foofu bëri bu Balla yéen daal titre bi moo ne bu Balla Gaye ngeen bëgg a daal mais Franc nee na moom sport lay def titre bi moo ko tax a jóg maanaam Franc bu dugg ci làmb pour teral ci ay waajuram teral ci ay ànd jaamam teral si ñëpp mais dafa dugg ci làmb pour egg ci sommet titre lay wër Ada bu Balla Gaye daanee Siteu la ko soxlawee bu Balla Gaye daanee Siteu bu daanewul soxlawul bu daanee soxlawul ko wala wax bu daanee Siteu Balla Gaye Siteu ki daan waaw ki daan yaa koy wax nañ de waaw kii daan waaye kii daan yoo koy na mel ne Franc wax man ko Franc bu waxee kay Franc moo wax jeex na tàkk dama la ne ba pare nee na bu avance bi rombee bu këppee ko léegi te Mansour ba pare na waaw Mansour ñu koy nuyoo passage ana Balla Gaye di wax ne li mu wax démb nangul nañ ko kon nag gaynde gi ma waxoon keroog ma ne Mansour Ba moom moo dul bëgg tëggal Franc Franc di bëri jël kanam su bëggee tëggal Franc Mansour lay bëri ana gaynde gi bu ngay tëggal Franc moom Franc Mansour lay bëri waaye Ada nag ana gaynde gi micro bi bañ ngay ne gaynde bu nekk Géejawaay dama la ne couronne laa ko toppee de wul kii nee na ma ne une fois ngor muy leer couronne laa ko toppee de bu su ma ko fekkoon ci ay loxoom bu ma bëree moom waaw empereur xaw ma empereur xaw mais jàpp nga ne moom dama bëri ay car yi mais ko bëgg a nangu indi ko parcelle mais jàpp nga ne Ada bee ngi fii kay empereur bi boo ngi fii président bee ngi fii kay ministre bee ngi fii koy saboté daal man Cheikh Ada waaw jàpp nga ne comme ni mu yombee biir Pikine ndax dina yombee noonu biir Guédiawaye ndax tamit wax dëgg ku ne xam na ne Pikine Modou Lo ñëw na Franc ñëw na mais est-ce que jàpp nga ne biir Guédiawaye dina yombee noonu ndax biir Guédiawaye dafa am bul fàtte ne daa am loo yorel waa parcelle biir Guédiawaye leen daal li ma di wax waaye léemu mais ñii ñëpp ay magu Franc la ak ay xaritam ak ay kéem koo ci muy baax kenn du ci yàq ay wax nice dama la ne Franc bu ñu nee 15 secondes la koo ci dëkk micro bu ne la 15 secondes bu nee 1 heure de temps ñu ne 1 heure de temps parce que lu mu soxla lu mu wax dëgg la kenn du fi yàq ay wax waaw kenn du fi yàq parce que wàññi de bu ñu yokkul moom pour sax bëgg lu ñu neex ndax bëggul ko yokk bëggul lu wàññi moom bëgg na li muy wax daal ñuy wax loolu donc kenn yàqul ay waxam moom moo ne moom lañ ne Balla Gaye bu ne 30 secondes xaw ma Eumeu Sène mu ne 20 Ama mu ne 10 Balla bu ñëwee noonu lay demee rek te nag ba léegi dara dañu si def ba léegi 14 combats 14 victoires te dama la ne làmb des fois même ñii di toog ci plateau di analyser làmb ñu gën di solution toog ci plateau yi maanaam di waxtaan ci làmb lu neex mais tout le temps des fois ci plateau si naan la ay sëriñ bi nee na ni doole xool ni ñu gën a jox làmb cër mooy xoolal nga teg ñaari technicien ci plateau ñuy wax ci ay qualité mbëri xam nga wax ay jaar-jaaru mbëri li ñuy fàttali fa laay démb du ma lees démb di wax muy neex mais boo toogee ci plateau xuloo werante da koo Pikine parce que dëkk sëriñ bi nee na sëriñ bi waxul lii Franc 14 ans la def ci combat ci 14e année ci làmb
non astafurlah 13 ans ci 14 combats. parce que Franc mosul am chance bu bëri ñaari combats ci benn at. chaque année benn combat lay bëri am na yoo xam ne sax fin saison la ko bëri te ñàkk pexe parce que boobu moitié bi daa xaw a bëri mais dama la ne def na 13 ans ci làmb am 14 victoires. 14 victoires Franc amul combat bu ci bëri plus de 2 minutes ñii foog ñuy bàyyi xel ci yooyu. Franc mosul jël avertissement wu. arbitre dafa woote 3 fois ñëw taxaw pour bëri. Franc mosul jël avertissement dafa jël dara sànni ko ki muy bëri. mosul jël avertissement dafa arrière 3 fois ñu avertir ko. léegi man sañu ma taxaw ne Franc moo mën ñëpp. ba may gis leneen. am na ñu fa amee mbër yoo xamante ne dañuy daanu tey daanu suba dafa jox micro ñu ne seen mbër moo mën. waaw sañ naa wax lu ma neex mais leneen comme Cory Franc lañ ñëw mën nañu wax nañ ci làmb ji l'essentiel bi yëpp wax nañ ko ku ne xam na ne wax dëgg neex fa yàlla keroog combat bi nga xam ne moom mooy entre Petit Lo keroog ba muy bëre Modou Lo dafa waxoon lu am importance ci gaynde Géejawaay léegi jàpp nga ne ñoom ñaar Modou Lo ak Balla Gaye seen combat bu taxawaatee dina am sens pour yow. waaw dina am sens loolu moom. est-ce que du yàq li ngeen liggéeyoon lépp. Franc Balla Gaye la ñuy wax. non may ma loolu may ma loolu ah may ma loolu ah may ma loolu may ma loolu. xam nga ci lu ma koy teg. peut-être moo doon Balla sax dañuy bëri si làmb daa bëri mais def nañ ci làmb loo xamante ne làmb war na leen mën a fay. Modou Lo Balla Gaye xam nga si la laa koy teg man ci pur cadre business laa koy teg. yoon la ñu ngi jëm ci aboutissement seen carrière. lamb war na leen mën a fay pour nga quoi 200 millions wala 250 millions ñu bëri ko si benn. 250 millions la gars yi wax de. ah waaw. mais jàpp ne Balla Gaye bu daanee Modou Lo la Modou Lo liggéeyoon yëpp da koy yàq. non da koo mën a yàq lay wax nii. ah da koo mën a yàq mais mu jeexee fee de carrière ci benn défaite boo xam ne. xoolal amale tuñu déedéet saa waay. yii nag am na lu ci nekk ay ñëpp moom image pour man ni non ko ñu njaag moom boo fi ñëwee lépp moo fi saa waay aar waaw ku ma xam daal xam na ni léeg-léeg ma ñam. waaw dégg nga loolu la ñàkk a ñam wóoru del ñam loolu di bëggee sama mbokk Yoff Tongoor yi soo ba léegi non dama ay mbokk lébu Yoff Tongoor soo ba léegi maa ngi interview sama xel bi génn si ñoom waa Yoff Tongoor maa ngi bëggee ñëpp franchement waaw gars yi dañ siy jàpp waaw ci cause di ñaan maanaam lébu yi incha allah waaw Franc dina ñëw Yoff Tongoor seet si gars yi waaw ñu ngi bëggee waat ñëpp waaw gars yaa ngi